démb ak barki démb tubaab baa ngi doon laaj impôt 15 francs bopp bu ne war ko joxe ci réew mi taalibe yi daan joxe 140 yi sëriñ bi doon laaj ci jumaay njaareem ji ca booba di ko boolee ko jooy tey nëbbantoog tubaab bi ngir bañ a joxe 15 francs yi ndax bëgg a matal seen 140 francs mbëggeel googu dara waralu ko lu dul seexul xadim lim ni katiw ci rasulullahi ni jàkk boroomam di ko liggéeyal di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn weer yi yeneen juróom-benn weer yi mu di ko liggéeyal looloo tax yoonu murit jiitu ba faw la ko doon xeex démb ak barki démb ba tey jii mi ngi fi képp ku jug tuddoo yoonu murit da nga gis ay fakkatal yoonu lay fakkatal police bii sëñ bi jàlloo tekki nan ak ndomba tànk gannaaw bu mu sujjatalee kenn ci kilifa yoonu murit yi muy Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni moo ne day ca booba matul sax ñaari at am na police boo xam ne ci kaw tali bi lañ ko gis ñu filmer ko mu arrêté oto yi au lieu mu laaj leen ay papier waaye mu laaj leen xaalis te loolu dañu xus ci réew mi tali boo mën a jaar da nga gis ay takk der yuy laaj alal du jëmul ci jiba réew mi waaye seeni jibay bopp rek lay jëm te tegewul fenn te ñooña kenn du leen ràjjee kenn du leen dàq xam nag dafa su jootal ab sëriñam dañ ko dàq loolu jaay doole la wala boddiku la loolu jaay doole la wala boddiku la ci wàllu xeet sunu njiiti réew yi dañuy toogal sunu kilifa yi ci kaw suuf ndax dëgg la ci ñoom waaw wala déet président Ablaye Wade da ko daan defal Cheikh Saliou Mbacké waaye itam njabootu sëñ Touba gi fi nekkoon yëpp moo ne Macky Sall mi sax buy nuyu sëñ Muntaxa li muy def mooy sujjoot ngir wane ni ab taalibe la jamono ju ne muy dëggal boppam ni taalibe la te taalibe yi murid yi mënuñu ko nangu tax na sujjoot bi RTS da koy kale di ko monter muy dem di dikkaat di wane ab sujjootam di toog ci suuf ndax loolu mooy réew mi dafa sëngem defoon na ko fi Ablaye Wade ñëw Touba toogal Serigne Saliou ci suuf mu ne république ba daanu na ca Touba ana ñu doon wax loolu ñu ngi fi ba tey di xeex yoonu murit président yi di toogal kilifa yi ci suuf taalibe bi su jootal ab sëriñam ñu dàq ko moo ne daaw daayira Xidmatul Xadim bokk ci osafare yi ñëwoon nañ fi doon siyaara si bañ ñëwee ci kër Serigne Abdoul Karim Makarima Akhlaq di sikar ci yoon wi loola yëngaloon na dëkk bi ba ñu naroon leen a dàq yoonu murit taal la boo xam ni yàllaa ko taal dara mënu ko fay ku ko bëgg a fay yow yaay fay naarun xad aw xadaha llahu fal afdalu siyaadatu naariha ma doon liggéeyal Serigne Touba ba ñu raw ma dama bëgg Serigne Touba ba ñu raw ma loolu mësul am fenn tax na tey jii am na ay xabaar yuy wax ni police bi ñaari terrain may nañ ko ak fukki million wax nañ ne Orange Money dafa plafonné dara mënatu caa dem Wave bi ñu ngi koy joxe yenn ci mbokki taalibe yi di ci dugal seen alal dëgg-dëgg ba arnaqueur yi du ñu jaaree ci loolu di yàq li nga xamante si ni mooy liggéey bi lu mat a bàyyi xel la jërëjëf Serigne Touba Mourtala Gaye Touba TS TV